هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة فاطر. فاطر li muy tekki mooy aji sos loo xam ne danga koo def te exemple jiituwu ko, modèle boo doon xool roy ca def ko amut. loolu mooy faatir. yàlla bi muy bind asamaan amul modèle boo xam ne ci la doon xool pour def asamaan su mel noonu. bi muy créer nit amul mbind moom moo xam nag lañ ko mën a tuddee modéliste lañ koy tuddee wala styliste. waaw nga xam ne modèle bi nga indi nii yow yaa ko sos, amul ku foo xool yàlla li mu bind noonu la ko defee. waaw day créer mais du inventé. l'homme qui invente. ah l'homme inventé. waaw yàlla day créer mais du inventé. création boobu nag mooy faatir. saar wi mu ngi wàcc Màkka, mu ngi nekk ñeent fukki aaya ak juróom 45 aaya. bismillaahi ci turu yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. arrahmaani yàlla mi aji yërëm bindeef yépp ci àddina. arrahimi yàlla mi aji yërëm julli ñu ëllëg ci àllaaxira. alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillaay aji sax la ñeel yàlla. bu la neex nga tekki ko la, bu la neexee nga ne wax leen alhamdu cant lillaay ñeel na yàlla. ñaar lañ ciy déggee, mooy xabar te mooy bi ma njëkk a wax, wala insha mooy bi ma mujj a wax. waaye xabar bu ñu ko waxee mooy bépp wax koo xam ne mën nañ caa déggee dëgg la wala du dëgg. insha mooy bépp wax koo xam ne mënuñ ca déggee dëgg la wala du dëgg. arab ñaari wax yooyu la am, xabar insha. waaw lépp lu kàddu bu waay yëkkati nga mën caa déggee dëgg la wala du dëgg, xabar la. mënoo ko caa déggee du xabar insha. yaar yëpp nag baat bi tegtale na ko. bu njëkk bi mooy alhamdu cant lillahi aji sax la ñeel yàlla, kooku xabar la. bu la neexee nga ne ma déedéet, bu la neexee nga ne wax nga dëgg. waaye waxal alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla nga ne ma déedéet, foofu déedéet amu fi. demal marché nga ne ma waxoo dëgg, mën a nekk. demoon naa marché dem waxu la dëgg, demoo fa woon. voilà ñaari wax yu bokkut la. demal marché ak demoon naa marché. demoon naa marché mooy xabar, demal marché mooy insha. yaar yooyu yëpp nag dañ koy déggee ci alhamdulillah. la comprendre leen li ma bëgg a wax. faatiri samawaati mooy aji bind asamaan yi wal ardi ak suuf. baat boobu moo tax ñu tuddee saar bi faatiri. moo créé asamaan ak suuf te xoolut ko fenn. jaailil malaaikati mooy aji def malaayika yi rusulan ay ndaw. waaw ku mel ni Jibril buy ko yónni ci suuf muy ñëw ak ñeneen ak ñeneen. uli aññaxatin di woroomi mbagg, malaaka yi dañoo xam mbagg. mas naa ñaar ñaar wa sulaasa ñett ñett wa rubaa ñeent ñeent. am na ñu am ñaari mbagg, am na ñu am ñetti mbagg, am na ñu am ñeenti mbagg. yasiru day dolli fil xalq ci bind maa isaa lu ko neex, am na lu ëpp ñeent. ku mel ni Jibril am na juróom benn téeméeri mbagg, juróom benn téeméeri laaf, mooy yasiru fil xalq maa isaa. inna allaha naka yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in lu ne, yàlla mën na lu ne. maa yaftahi lépp lu mu hubbi allahu yàlla min li naati mu ubbil ko ñeel nit ñi min rahmatin ci yërmande. te bu ne yërmande wér gu yaram, koom, xam-xam, xam-xam, aywa njaboot. falaa moom si ka déet aji téye laxa ñeel ko. képp koo xam ne yàlla jox na la amul ku la mën a xañ. mooy maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha. waaw yàlla képp ku mu jox amul ku la mën a xañ. waaye wa maa yumsik lépp lu mu téye moom yàlla falaa mursila den aji yebal loo ñeel ko min ba'dihi gannaaw bu ko yàlla téye. waaye képp ku yàlla xañit amul ku la mën a jox. nett li daa am benn waay bu nekkoon ci benn dëkk
ñàkk warsak lool te fu mu toll mu ngi sonn na jàmbaar lool la ci wàllu liggéey du wàcc waaye mënut a xam dara benn waaye bu xam xaalis ne man daal danaa ko jàppale danaa fexe ba mu am danaa fexe ba mu am ñu ne ko kii mënoo koo dimbali kii warsa wi moo tëj waa ji ne danaa ko dimbale chaque jour ganaar laay jox waa ji pour mu reeree moom borom xaalis bi mais ganaar gi buñ ko buttee ba dindi yi ci biir biit ganaar gi or la koy def dañ koy duy ba mu fees bu defaree ganaar gi ba mu pare or la ñuy dugal ci biir ba mu fees waaw mu àmbale ko dal di jox waa ji di ko def tir bu yàgg ba nga xam ne normalement waa ji war na dajale ci or loo xam ne moom xaalis bu wari lay nekk mu ñëw fa ba mu ñëwee na da ngeen doon wax ne sama waaye kenn mënu ko dimbale waaye laaj leen ko defe naa fi ne nii yor na xaalis de ñu ne ko waa ji ba te yoru dara mu xoolu waa ji gis waa ji situation dara soppeeku tey la gën a ñàkk mu ne ko yow ana ganaar yi ma doon jox xanaa lekkuloo ko mu ne ko déedéet mu ne ko noo ko def mu ne ko dama ko doon jaay benn waaye ko nenn rek ci koñ bi seg ngoone mu ñëw tax ana ganaar gi ñëwagul mu ne ko ñëwagul de rek mu toog xaar bu ñëwee rek mu fay ko rek jël ganaar gi yóbbu te ganaar gi or lañ koy duy waa ji moom da dajale oram koo kaa xam moom amul dara à chaque fois rek mu jaay ganaar gi waa ji moom tamit xam na secret bi nekk ci ganaar gi nekk ganaar gi or lañ ciy def balaa ganaar gi ñëw waa ji ñëw na toog ana ganaar gi ñëw na mën na ko déedéet mu ne ko ak toogal xaar léegi bu ñëw bu ñëwee rek mu jaay ko ganaar gi gis nga wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'di wa huwa moom yàlla al asiisu mooy aji tedd ji al hakimu mooy aji xereñ ji yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi uskuro fàttaleku leen ni'matallaahi xéwal ak yàlla aleykum ci yéen waaw xéwal gi leen yàlla defal fàttaleku leen ko hal min xaaliqin est-ce que am na jenn aji bind xayrullaahi ku dul yàlla yarsuqukum kook dana leen wasagal mina samaa'i bu bàyyi ko ci kaw moo leen di leen tawal wal ardi ak ci suuf di leen saxalal gàncax est-ce que am na kenn ku leen di jox warsak buy jógee ci kaw wala buy jógee ci suuf laa ilaha amul benn buur illaa huwa ku dul moom fa anaa tufakuuna naka lañ leen di ëlbatee walis jaamu kooku comme amu leen keneen ku dul moom li ñu dégg ci aay bi mooy war bu ñu war a sant yàlla ci ay xiwalam danañ dégg ci aay bi yàllaa ngi saxal yónneeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xamal gi mu ko xamal ne malaaka yi def na leen ay ndaw danañ dégg ci aay bi war bu ñu war a làqu ci yàlla wéeru ci moom ci bu ñuy sàkku yiw wala ñuy sàkku jañ ak lor parce que yiw ci moom la nekk moo koy joxe lor moo koy jañ danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a fàttaliku xéwalu yàlla yi ngir loolu mën nañoo motiver ñu sant ko danañ dégg ci aay bi yàlla ngi saxal tawhid ci indi gu mu indi ay tegtalam ci wàllu xel danañ dégg ci aaya bi yéemu gu ñu war a yéemu ci bokkaalekat yi ndax ñoom saxal nañ ne yàlla rek a bind mooy wasagal waaye bu ñuy jaamu ñu wàcc ko fa dem jaamu ji keneen wa in yukasibuuka ndem weddi nañ la yow Muhammad faqad kusiba weddee foofu na rusulun ay yonent min qablika lu la jiitu Muhammad bu ñu la weddee it nga xam ne du yow la njëkk a weddi waaye weddi nañ ay nit yu la jiitu woon ay yonent yu la jiitoon kon am nga royukaay ci ñoom wa ila laa ci yàlla dong tur joxo les delloo al umuru mbiri te mbir yëpp ci yàlla lay dellu yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi inna wa'dakum naka seen inna wa'dallaahi naka digab yàlla xaqun aji dëgg la falaa taqurannakum bu mu leen nax alxayaatu dund addunya bay aji jege ak jeexam wala yaqurannakum bu mu leen nax bilaa ci yàlla alqarooru iblis bu leen saytaane nax waaw bu leen ëddina nax waaw fexe leen bu leen ëddina fab bi waaye fexe leen bu leen saytaane nax ci yàlla waaw ndax ndànku bi mu leen di ndànku bu mu tax nga yaakaar ne dangaa rëcc yàlla wala daf laa fàtte waaw yàlla dafa yàkkamtiwul aywa
sëñ Diallo kii ba nga doon laajte keroog moom ñëwaat na fala taxurannakum al-hayaatu dunya wala yaxurannakum billahi xaruur waaye pour gën na ko leeralal mu ngi mel ni ma ne mu ngi mel ni il ak elle ma ne c'est vite ta mère elle va au marché c'est vite ton père il va au marché nga ne pourquoi fële nga ne elle fii nga ne ma il parce que elle remplace la mère il remplace le père donc fala taqurannakumul xayaatu taqurannakum alxayaatu mooy juge bi donc taa la war a nekk féminin la yaqurannakum juge bi mooy alqaruur masculin la donc yaa lay nekk yaa remplace le masculin taa remplace le féminin noonu la mel il ak elle même tuuti mu daaneel aaya bi ina seytaane naka seytaane xadduwan noonu la lëkkum ñeel la fattaqisuhu def leen ko xadduwan noonu seytaane seen noonu la jàppee leen ko noonu inama yad'u naka dana xoo hisbahu kuréelam léekoon a ngir nañ nekk min asaabi saxeere ci waa safara day xoo partim bi pour yóbbu leen safara parce que lam leen di defloo buñ ko defee safara lañ jëm alla si na ñi nga xam ne kafara weddi nañ loom ñeel leen asaabun mbugal sadidun bàyyi aji tar wala si nañu alla si wala si na ñi nga xam ne amonoo gëm nañ wa xamiloo ñu jëf asalaat jëf ju baax lahum ñeel na leen maxfiratu njëgal wa ajrun ak pay kabirun bu màgg sadaqallahu al-azim dana def ñu dégg إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا